أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi soppe yi IYAF TV ñu ngi am mbégte ñëw ak yéen ci sunu ñeenteelu waxtaan ci waxtaan yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci qasidatul burda bu al imaamul Busiri radiyallahu anhu ginnaaw bi ñu gisee ci waxtaan wi passé al imaamul Busiri ki nga xamante ne moom lay waxal ba mu seetloo ci moom ne dafay jéem a nëbbali ne ci moom te mooy bëggeel gi mu am ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daldi indil ay argument yu bari di ko xamal ne nëbb gi nga koy nëbb amul njariñ ndax màndarga yi feeñ ci yow yépp day wane ne mbëggeel boobu moo nekk ci yow ba ku la xool daldi koy xam ki nga xamante ne moom lay waxal nag daldi tontu nangu réalité bi nga xamante ne moo am kon argument yi ko al imaamul Busiri tegal nangu na ko loolu moo tax mu daldi koy tontu ci bayt yi nga xamante ne mooy ñëw naam sara tayfu man ahwa fa arraqani wal hubbu ya'taridu lazzati bil alami na ko waaw ndaxam wax nga dëgg de man daal dama tëddoon di nelaw rek image sama soppe bi daldi traversé ma daldi yeewu ci ay nelaw mënatuma nelaw ndeke cofeel léeg-léeg danay gaar boroom dox digganteem ak bànneex ya mu doon am ca la mu sopp walla ka mu sopp ci anam bu metti yaa laa'imi fil hawal uzri ma'diratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi daldi jéggalu naka yow mi ma doon yàdd boobu ba léegi may bañ maa ngi lay jéggalu nan ma jéggal dontale sax xam naa ne soo doxaloon tuuti màndute ci sama digganteeg yow kon dooma yàdd aadatka xaaliya la sirri bi mustatirin anil wushati wala da'i bi munhasimi xam naa ne nag samay mbir moom fi mu ne daf la weesu ndax sama secret yépp wuññeeku na yàqakat yi jot nañ ci waaye li wér te wóor mooy wala da'i bi munhasimi sama feebar bi ma feebar te mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam naa ne feebar boobu du wér mahattani nusha lakin lastu asma'u innal muhibba anil uzzali fi samani dëgg la nag laaye nga ma biir te dëgg la ci yow waaye malheureusement mënuma la déglu mënuma nangu li nga may wax ndax cofeel am na fu muy egg boromam day gumba day tëx inni ittahamtu nasiha shaybi fi adalin wa shaybu ab'adu fi nushin ani tuhami naka nag position bi ma jël nii nag bu mu la metti ndax ku la gën a dëggu gën la man gën la mën a laaye biir laaye na ma biir te mooy bi jaaw waaye li muy ànd ak màndu te yépp
dama ko refuser nangul ma ko la muy wax kon su fekkente ne jël naa position bi ma jël bu mu la metti kon foofu la chapitre boobu jeexe al imaamul Busiri di ñu ci wan ku bëgg rasulullahi nan la ko war a bëggi fan la mbëggeel gi war a toll nan ngay sàmmee mbëggeel googu ba dara du la ko yàqal ndax amaana nit ñi ñu ci bari sax duñ ci ànd ak yow bu ñu sañoon nga génn ci cofeel googu waaye yow faxeyal ba dëgër ba kenn du la ci mën a génn boo xasee bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nañ ne al imaamul Busiri macha allah chapitre boobu mu njëkkee mu ngi ci jàngal ne kon li njëkk a war ci jullit bi ci digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy mu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mën nañu laaj al imaamul Busiri yi lu tax mu egg fi mu egg ci bëgg rasulullah mbëggeel bu metti googu nga xam ne lépp lu taxoog yonent bi bu ko gisee mbaa mu fàttaliku ko rek jooyloo ko ñu ne loolu dara warul ko lu dul xam gi mu xam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax xam yonent bi moo lay dimbali nag nga bëgg ko soo ko bëggee moo lay dimbali nga mën ko topp doo sonn te doo tàyyi ñu ne waa lan mooy firnde imaamul Busiri xam gi mu xam yonent bi ñu ne firnde mooy tagg yi nga xamee ne moom la tagg rasulullah ak ni mu ko tagg ci chapitre yi ñëw à partir de 3e chapitre ba 9e ni mu ci taggi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo lay wane ku ko xam la xam-xam boobu nag moo tax moom mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëggee bu metti goo xamee ne dab ka ci du yomb incha allah waxtaan yi ñëw danañu dugg ci ñetteelu chapitre incha allah wassalaamu aleykum wala ñaareelu chapitre wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh